daal di digalaat ñi am ni ñuy delloo yàlla njukkal mooy ñi ñàkk ñu leen di jàppale ca lay am te di ko def ci sutura. ñu ñëw fexe ba nit léegi boo amee day puukare wala mu am na tabax ay immeuble nay war oto cher nay dem ci ay place di fo ak a caaxaan. léegi nag loolu la ñuy jël médiatiser ko yaatal ko ba nga xam ni borom gis-gis yu gàtt yëpp bu ñu ko gisee dañuy jàpp loolu rek moo war a am. loola ñi nga xam ni dañuy weexal xaalis bu daganul dañuy am façon yu ñu koy defee. am na ñoo xam ne dañ ciy takk jabar may ko lu bari loola nag ñu fas yéene wane ko ba mu ne fàng ba ñépp di ko gis ñu ne lii aw xewet la. ba tax na nga dégg léegi ñenn ci soxna yi dañ naan sama doom ji nangam laa koy jaayee. lañ ciy wax ñu fas yéene nag xaalis boobu am ko légal doon lu jafe. ndaw ñi nga xam ne toll nañ ci samp kër ñii mu jaraleen ñu jaayi drogue, ñii dem di soobu géej gi, ñenn ñi am jom te mën a muñ danañ dungoo liggéey, waaye ñeneen ñi tam ña ngay dungurwaanu xool ko am dara ñu fas yéene nekk ci wetam lu mu bëgg ak lu mu leen sant gi defal ko. loolu yi nag tax ñeneen ñi tam ñi nga xam ne am nañ seeni doom te demagul boo ñëwee naa la lii moo xew ci dëkk bi wala diw defoon na ko wala diw mayoon nañ ko nangam te la ñuy laaj nag suñ leen ko joxee duñ ko def ci farata waaye dañ koy jël xàllee ko pasaree ko yàq ko jënd ko ay tisi sol ay col yu bari def leen a modd ñëpp gis la te rafetul. yàlla suñ borom nag bi mu gisee ni nit ñi dañoo bëgg àdduna bëgg ak rafetlu daa tax mooy tere leen ak yàq ngir yamale seen yenn bëgg-bëgg yi, waaye nag wut fu mu leen taxawloo foo xam ni duñ ko romb ba li leen dal tey di leen dal. moo tax yàlla nangu na ni yéen doomu aadama yi tereemu leen solo rafet, rawatina nag bu ngeen demee ci jàkkee jumaa yi fas yéene jaamu yi seen borom. na ngeen di lekk na ngeen di naan naam baax na ndax moo leen tax a dund, waaye nag na ngeen fexe ba nag bu leen pasaree wërsëg bi ma leen yombalal. ya bani aadama xuusu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu inna allaha la yuhibbul musrifin. kon yàlla bu waxee loolu wax ni ñii pasar bëggu leen, kon ku yoroon looy yàq wala nga ko doon def wala nga bëggoon ko war nga cee bàyyi xel. yàlla nag bu ne bu leen yàq bu leen pasar yi yéen doomu aadama yi, wëlbati ko waat am koo xam ne daa nekkoon yàqkat bu siiw ñu koy wax Firawna moomu rëylu ak yàq rek ci pasar ci àdduna la nekk woon. yàlla nag nee na képp koo xam ni da nga yàq yaag Firawna moomu yéen a bokk aw askan, ndax ne Firawna ci yàq di la bokk te moo ko jiite. wëlbati ko waat ni leen yéen yi nga xam ne yéen leen a gëm yàlla, suñ leen yàlla nee na ngeen dégg ko, su ngeen gisee kuy yàq yéen bu leen ko accompagne ci yàq googa, bàyyi leen ko fa mu nekk ci yàqam, yéen ngeen nekk ci leen yàlla seen borom digal. kon ku lay woo ci ak yàq
bëgg nga fekk ko ca amal fulla am jom bàyyi ko fa. dama koy gàttal ndax waxtu wi guddul waaye nag yàq gi nag lan la koosee yóbbu na nit ñi ci programme yooyu nag ñay liggéeyal seytaane ñu wëlbati ko xool ñi nga xam ni seenu ngëm dëgërut te dañoo doon ay yambar ci seen bopp ñu leen di woo ci ay roq di leen convaincre di leen wax ni lii fi nekk di alal te nit ñi di ko am di ko tiitaroo ñoom ñëpp ñu bëgg ko am na loo xam ne daal yomb na soo ñëwee mën nañoo fexe ba nga am alal waaye nag faaw nga dugg ci loola loolu nag moo indi lii ñuy bëgg a wax te mooy yóbbu nit ki muy doon góor jigéen. yonent yàlla Luut dafa waxoon aw xeetam ni leen yéen day doon ngeen ñi nga xam ni yéen a njëkk a indi lu ñaaw ci àdduna ndax yéen a fexe ba góor di xool moroomu góoram wàcc fa jigéen ñaa ngi leen yàlla binde ak ni mu leen taarale muy bànneexoo góor moom bàyyi fa jigéen ña wal iyaasu billah. ñooñu nag yàlla mere na leen mer wu tàng ba jëflante ñoom jëflante gu méttee métti goo xam ni àdduna du ko fàtte mukk te mooy déjjati suuf sax yóbbu leen ca kaw ba nga xam ni seq yi ñi ngi dégg waa asamaan ñi ngi dégg sabi seq yi ñu wëlbati ko leen dëpp leen suul leen noonu la suñu borom jëflante ñoom ginnaaw ba nga xam ne sànni na ay xeer seen kaw taw ko ci seen kaw kon loola métti na waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi loolu amee ba mu ñëw ci jamonoom mu wax ni maanaam moom day ragal na ci aw xeetam àdduna di leen not ba ñuy soppeeku mel ni jëfi waa kër Luut yooyu ñoom nag yàlla daa yebaloon ci ñoom benn yonente mu ñëw di leen waar mujj